أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا ورحمة الله تعالى نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñoo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di jaajëfal ñoo ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi tey nag dañ leen fas yéene ni benn secret boo xam ne secret boole la ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne ñoo ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni topp waaye bari ñuy yaatal ci secret bi rek dañ lay wax yow mi gan ci page bi mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen partage ak abonné ci chaîne bi te seen vidéo bi partage ko gën a yaatu basmala ndax vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese di secret boo nu mu gën a gaaw lool ci la gëne di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def efficace day def listixaar à distance koo xam ne moo xam nga nekk ci réew bi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci benn soxna ngeen faral di am jafe-jafe boo ko defee incha allah rabbi suñu borom dina def mbokk yi secret bi boo ko bindee fa sa yàq fii ko xamullah waaye bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gën ci page bi boo abonné ko ci chaîne bi nga abonné ñetti mi si nekk jël turu ñi nga xam ni partage ko am gën a yaatu ko mboolem vidéo yi ni dugal fii nga bëgg ak juboo am ci seen diggante ci la gën a nga jël seeni tur def ci fexe ba jël téere xam ne dem ci barab def lu seet barab wala nga bëgg a def lu sixaar nga def ko fa dañuy def seet à distance te ñu def listixaar à distance xorom ak tuuti suukar nga def contact digg téere na ci ñaari numéro yi incha allah suñu borom dina leen defal ak 77 684 28 28 muy secret boo xam ne bu am solo la di wax yow mi gan ci page bi boo abonné ko ci seen bi nga abonné mbokk yi teewoo garab yi kattan yi gën a yaatu mos xam yi disponible na ngeen jëf asalaamaaleykum garab gi nag ni ma koy faral di waxee te ñu bare xamee ko noonu amul benn effet secondaire te lépp tamit naturel la garab bi wolof yi lañ ko defee garab gi dina yokk man yu dina dundal wala njaan bi tax nit di am ko te dina la may kattan koo xamante ni boo ko jëlee ñetti nit mën ngaa sëy ak ñoom diir bu yàgg lool incha allah rabbi loolu lu ñuy tënk la rek ci garab yi mbokk yi kon ñu dikk ak yéen ci secret bi waaye nag niñ koy faral di waxee nañuy moytu di def nopp ci lu dul aajo képp ku koy def tamit bàyyi ko mën na gàttal fan mën na indil feebaru bopp bi métt mën na tëj nit kon mbokk yi secret bi basmala la benn xaatimu musallas lañ def ci biir secret bii nag du secret gone secret la boo xam ne tey jii boo ko defoon tey waat naa ko ci yàlla balaa man ñetti fan nga gis résultat bi joxe wuñ ko nag pour leeral dañ leen di junjuloo rek képp ku ko yittewoo ku la ko defal nga contacter ñu ku bëgg secret bi nga contacter ñu jox la ko incha allah rabbi kon xam naa dañuy tënk ak yéen rek di wax yow mi seetaan boo abonné gut ci seen bi nga abonné te seen vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu yow mi bëgg ko la defal li saxaar tamit mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi des na la defal li saxaar bu leer naññi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret incha allah rabbi